maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yëkkati suñu kaddu di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha alxalifatul ham li tarixatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci lislaam gi yëpp yal na ko sunu borom kàttanal jàppale ko ba matale ko ni mu ko bëggee. ginnaaw loolu tamit ñu nuyu suñu buntu ci Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mourtada Dieng ibnu Sëñ Balla Faali di ñaan sunu borom yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér noonu lay ñaanee tamit njabootu Sëñ Balla gépp di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp waaye nag mel ne bu njàkkaarloo ak ñun tey fii ci jataay bi bis la boo xam ne bis bu am solo la ci ñun bis la boo xam ne sunu waajur sunu baay sunu lépp di Serigne Xaali Bey moo ko faral di amal at mu nekk bu nu duggee ci weeru rajab sunu borom dogal nag ren bis bi am ak copp gu rëy ci ñun ndax buñ tuddee Serigne Xaali Bey rek tudd Serigne Mbaye Thiam tudd Serigne Mbaye Gàkku rek yaakaar naa loolu xel dana ci dal xol dana ci sedd ndax loolu ànd la boo xamante ne bii yàgg na ñun ndaw ñi daan ko dégg ba màgg fekke ko kon nag bu ñëwee tey ci bisu Baye Xaali bii ñu cërale ko Baye Mbaye Gàkku ak Serigne Mbaye Thiam loolu wax dëgg yàlla ñun njabootu Baye Mbaye ak njabootu Xaali Gàkku ak njabootu Baye Mbaye Gàkku ànd ak Serigne Xaali Gàkku mii ñëpp ñu ñëw teew loolu war naa mën a nekk yàgg nañ koo teewee nag ndax Baye Xaali suñu baay la boo xam ne lépp loo xamante ne bii nekk na ci suñu waajur yi ànd nañ ko woon ak moom kon nag buñu demee ba gisatuñu waajur yi suñu borom bàyyil ñu ko fi ñu ñaan bu gën fa yàgg dañuy fas yéene tamit di ànd ak moom bis bi kon nag na nga xam ne Baye Xaali sa njabootug bopp ñi nga xamante ne bii sa alal lañ nga xamante ne bii saa boo soxlaa ci ñoom loo soxla ci ñoom yaa ko ci baax ñoo ñëw tey ngir ànd ak yow bis bi nañ ko daan ànde ndax yàgg nañ ko ànd ci àndin woo xamante ne bii wax dëgg yàlla luñ moom la nga xam ne lépp lu fi waaye def ñun nga ko defal kon nag na nga xam ne Baye Xaali ñi ngi lay ñaanal yàlla bis bi ba nga ko tàmbalee ba léegi gis nañ li nga xamante ne bii moom nga ci am ak yéene ji kon nag suñu borom mi nga xamante ne bii moo mën a fay yàlla na la fay yàggal la fi ci kanamu njaboot gi yàggal la ci kanamu taaliba yëpp nga xam ne sant nañ la gërëm nañ la bi nga xamante ne yàlla dogal na xëy nañ ñu ànd ak yow bis bi ñun ñëpp ñu ngi fi njabootu Baye Mbaye Thiam ñëpp a ngi fi ci sunu turu kilifa Talla Thiam nga xam ne keroog bi mu ko déggee la mu njëkk a wax mooy loolu Baye Xaali def day sama xol seetlu na ci guy te bu bis baa yéen ñëpp damaa bëgg ngeen tëj seen i place tëj seen i kër dem ànd ak Baye Xaali bis ba ba mu jeex tàkk Talla mi nga xam ne nag moom la ñu xoolee Baye Mbaye ci ndigalam la ñuy waxee sant na la gërëm na la mi ngi lay ñaanal lii yàlla na yàgg ginnaaw bu loolu jàllee tamit mu boole ñoog sunu mag sunu kilifa gi nga xam ne moom la ñu boole fii ci dëkk bi muy Baye Sidi Thiam mais nga xam ne ba bis ba tàmbalee ba léegi moom it mi ngi sunu ginnaaw topp ci ñun nga xamante ne bi lépp luñ def ci ndigalam lañ ko defee lépp luñ yëkkati teg ko sa loxo ci ndigalam lañ ko tegee sa loxo waaye mu ànd ak jarbaatam bii nga xam ne buñ ko tuddee tudd nañ daara muy Serigne Xaali Gàkku nga xam ne yaakaar naa moom lañ la duppee moom Baye Mbaye Gàkku mi ngi ni sawet toog nga xam ne daal njabootu Baye Mass Thiam gépp ak ñi nga xamante ne ñoo aju ci tëgg gi ñëpp na nga xam ne bis bi koo gis ak koo gisut mi ngi ci bis bi koo gisut tamit yàlla dogal na te bëggoon koo gis xamal ne yitteem moo ko tee waaye xolam ñëw na kon daal ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne bi daal mag ñi nasoon nañ ko ñu àndoon koog yow Baye Xaali yàlla nga mottali lépp ndax ñun de xam nañ ne ñàkkuñu Baye Mbaye ñàkkuñu Baye Mbaye Gàkku ndax sa jëmm ji ndax xam nañ ne sa diggante ak Baye Mbaye Thiam ay gone lañ ñuy ak njabootam xañ na am na luñ ci fekke waaye luñ ci fekk wut a ëpp waaye liñ dégg sa diggante yaak moom ak rafetal ak jàppante ak xam leen boole képp lañ dégg ci ñoom te yàlla dogal na tamit biñu demee ba wàccu liggéey it keroog këram kenn nga xamante ne bi kenn njëkku la fa ba nga dikkee seede nga fa seede yoo xamante ne bii te nañ la gën a yokkaat xam ne yaay sunu baay tey yaay sunu baay ëllëg ñàkkuñu Baye Mbaye tey ñàkkuñu Baye Mbaye ëllëg kon na nga xam ne Baye Xaali sant nañ la cant goo xamante ne am na tàmbali waaye amul fu mu yem ginnaaw bi ñu dikkee nag dañoo ànd ak ñoo xamante ne bii ñàkk tudd tuddi Xaali Gàkku tudd Baye Sall Thiam mi nga xam ne rakki Talla la barki démb la ñibbisi waaye dana yëf yi lu mu xat-xat dana ko ànd ak ñoom mi ngi fi toog benn bi ci des mooy Cheikh Mbacke Thiam di sunu mag mi ngi fi toog ak Cheikh Abdou Thiam Cheikh Abdou moom at mu jot daanaka mën nañ ne buñ teewut moo ñuy teewaaleel teewaayam rafet lool ci kër gi ginnaaw loolu itam ñuy siyaara bu baax sunu waajur wi nga xam ne moom it yàgg nañoo taxaw ci ginnaaw Baye Mbaye yàgg naa jàpp ci bis bi muy sunu yaay sopp Thiam di ko ñaanal bu baax moom it yàlla na ab taxawaayam yàgg yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba yéene ji nga xam ne daal Baye Mbaye amoon na ko te tànkam man fa àgg yàlla na fa yegg ñu ngi lay sant bu baax di sant sa njabootu bopp gi nag buñ ci tuddee Bas Bey mi suñu ginnaaw tudd Saliou Bey ak Baye Serigne mi su nga xamante suñu morom la day mel ne yóbbaate nañ njabootu kër gépp waaye na nga xam ne daal Baye Xaali fas nañ yéene ànd ak yow bis bi ba nga ko tàmbalee ba léegi noonu lañ ko fas yéene continuer ànd ak yow
lépp loo nekk ña nga ca loo nekkuñ ca loo ci digal ñu def ko te yàlla buñ gis loo ñuy tere te li nga xamante ne bi nag moom nga ciy sàkku yàlla nga dajeek moom ci barke Serigne Modou Dieng Balla Fally kon ñu wàcce fii kàddu yi tey jégalu te xam ne comme jotaay bi day doog a tàmbali nee na moom la sopp yamale képp kon loolu dinaa leen ko seereel nee na kon loolu dana leen ko seeral yéen njaboot gii fi nekk itam nee na yéen njaboot gii fi nekk itam te njabootu Mbay Gàkku ci njabootu Mbay Gàkku ak njabootu Mbay Caam ak njabootu Mbay Caam ngeen wax na tey seen baay laa nee na ngeen wax ne Baye Xaali mii seen baay la kon may itam li ma bëgg mooy nee na moom tamit li mu bëgg mooy doom bu amee yitte doom bi amee yitte na ko bàyyam yëg nee na ko bàyyam yëg bu defee la ko war bu defee la ko war falam de laay moo gën nee na fa alhamdulilah moo gën su deful la ko war bu deful tamit la ko war moo wàcc aw yoon moo wàcc aw yoon waaye doom yi wàcc ñu yoon waaye doom yi wàcc ñu aw yoon kon nag man li ma leen di ñaanal mooy nee na comme moom li ñuy ñaanal mooy fan wu gudd fan wu gudd amit akuk wér nee na akuk wér ak wérle akuk wérle sa borom door caa tofal wërsëg fii borom door caa tofal wërsëg te wërsëg war na nekk wërsëgu lew nee na te wërsëg woo yàlla nekk wërsëgu lew mas nga jaamoo ko yàlla ñu jaamoo ko yàlla te yàlla nangu ko te yàlla nangul ñu ko yàlla na ko yàlla def nee na yàlla na ko yàlla def te boole na ko te boole ñu ko alhamdulilah maa ngi leen di ñaanal nee na mi ngi doole li may ñaanal sama bopp di delloo ñaanal boppam ak li may ñaanal sama njaboot ak li muy ñaanal njabootam lu mu ca mën a doon yàlla nañ ko bokk nee na lu mu ca mën a doon yàlla nañ ko bokk sant naa leen gërëm naa leen nee na sant na leen gërëm nañu waaye xaali mii nag dama ko kera ba ma ko wooyee di ko wax bis bi nee na waaye sëñ Xaali Gàkku mii keroog ko wooyee di ko wax bis bi dama ko wax ne ko nee na da ko wax ne ko li nga xam ne mooy li war ci bis bi nee na da ko wax ne ko li war ci bis bi Cheikh Abdou Dieng jox na ma ko nee na Cheikh Abdou Dieng jox na ko teguma ci kenn dara nee na tegu ci kenn dara damay fàttaliku démb rek nee na day fàttaliku démb rek te dañoo wax ne kóllëre gannaaw lay féete nee na te mag ñi dañoo wax ne kóllëre gannaaw lay féete maa ngi ñoom noo àndal muy Mbay Gàkku Mbay Caam nee na moom ñoom ñoo àndal muy Baye Mbay Gàkku ak Baye Mbay Caam ñu soob sunu borom ñu yóbbu leen nee na mu soob suñu borom yóbbu leen mu bàyyi ma fi nee na mu bàyyi la fi yàlla kon war naa leen di fàttaliku nee na kon war na leen di fàttaliku te man kat du ma am nit tey bu subaa ma wàcc ko wuti keneen du ma ko nee def na moom kat du am nitu démb mu wàcc ko tey di wuti nitu tey du ma ko def nee na du ko def mukk nituk ëllëg du ma dàqal sama nituk tey nee na nitu ëllëg bu ko gën a nitu tayam kon nag maa ngi leen di sant nee na kon mi ngi ñuy sant maa ngi leen di gërëm mi ngi ñuy gërëm maa ngi leen di ñaanal nee na mi ngi ñuy ñaanal bés bi moom da lii ma ci def nee na bis bi lim ci def jombut ñi ma ko tuddee nee na juumut ñu ngi ko tudde kon nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm nee na kon mi ngi ñuy sant mi ngi ñuy gërëm di leen ñaanal fan wu gudd ak wér nee na dañuy ñaanal fan wu gudd wér gu yaram ak wérle ak wérle ak wërsëgu lew ak wërsëg wu lew bu ngeen jaamoo yàlla buñ jaamoo yàlla te yàlla nangul leen ko yàlla nangu waaw xanaa yéex a yëg waaye nee nañ daal lépp loo fi def ñoom la waroon moo tax nee na ñu ngi siyaaree lii te di ko xeeb lool ñu ngi koy siyaaree bu baax a baax bii waaw nee na moom lii daal nee na ñoo ko teg suñu bopp waaye nee na teguñ ci ko ndax leer na ma nag xam naa man Cheikh Abdou Dieng ma joxoon defal na ma tranga nee na leer na ko ne suñu Abdou Dieng defal na ko taranga tey daf maa beral loxo te nee na daf ko beral loxo barki démb war naa toll ci ay bis nee na barki démb war naa toll ci ay bis de sama caabi yi néeg yëpp ak sama caabi yi armoire ak yëpp dafa réer nee na caabi yi néegam ak caabi armoire yëpp booloo réer ñaari fan ma di ko seet nee na ñaari fan mu di ko seet gisuma ko gisu ko ba am ci kër gi ñu ma ko seetle nee na ba am ci kër gi ñu ko seetle wër gisuñu ko nee na mu wër gisuñu ko ma tëdd ba ca ñetteelu fan ba nee na mu tëdd ba ca ñetteelu fan ba ma reer ba noppi nee na mu xewlu ba noppi ne Cheikh Abdou Dieng ne Cheikh Abdou Dieng musuma am yitte jenn joo xam ne diis naa la ko te fajoo ko nee na mu ne Cheikh Abdou Dieng musuma am yitte joo xam ne diis naa la ko te fajaloo moom sama caabi yi réer nag nee na mu ne ko caabi yi réer su nag fekkee feeñ gi moo gën ci man nee na bu dee feeñ gee gën ci moom na feeñ na feeñ su fekkee gënu ci man bu fekkee gënu ci man li gën ci man na ko yàlla def la gën ci man na ko yàlla def tëdd ba 3 heures ci guddi nee na mu tëdd ba 3 heures di guddi ma dama bëgg a dem ca wana wa nee na mu bëgg a dem ca toilette ba ma dem ca wana wa nee na mu dem ci toilette ya ma defee sama aajo ba noppi nee na bu defee aajam ba noppi may génn muy génn seen luy leer ci sës ci miir bi nee na mu seen luy leer sës ca miir ba ma xool muy mel ni daa weex nee na mu xool mu mel ne daa weex ma fab kii nee na mu fa dokk bii ne ko nii nee na mu xëcc ko mu mel ni dafa daw nee na mu mel ne dafa daw ma sëgg fab sama loxo nee na mu sëgg fab loxo muy caabi ji nee na muy caabi jëm doon seet ca réew keroog guddi keroog nee na guddi keroog jërëjëfe Cheikh Abdou Dieng laa fanaane ba asamaan sax nee na jërëjëf Cheikh Abdou Dieng la fanaane ba fajar man musuma koo ñaan dara lu ma mayut nee na musu koo ñaan dara lu mu ko mayut képp ku ma àndalit nee na képp ku mu àndale damay maslaak yow waaye sëñ Abdou Dieng dong laa gëm nee na day maslaak yow waaye pour sëñ Abdou Dieng gëmu la loolu moom seereel naa leen ko yéen nee na loolu seereel nañu ko ndax man daf maa beral loxo man ndax nee na moom da ko beral loxo ba mu xam ko tey dama bëggaleen boppam te nee na da koo bëggaloon boppam tamit ba mu xam ko alhamdulilahi rabbil alamin nee na kon alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye ñemewuma ko
nit ki nag lépp loo xam ne lii séentu na ne bu ko defee du ca jëriñ loola war na koo moytu te séentu naa ne su toogee ci kaw ma toog ci kaw nu bokk benn jataay defe naa loola sama njëriñ du ca bàyyi ko alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne am na yërmande ju toll ni bu ma toog loo ci kaw ma gàntu mu fekk ma ci fa ma toog dimbali ma kon sëriñ bi noo ngi lay ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér ànd ak wérle suñu borom door caa teg wërsëgu lew woo jaamoo yàlla te mën na ko loko yàlla mën na ko yàlla na ko def te xam naa duñ ko mën a fekke nag waaye lu nu ci dolli rek baax na ndax koo xam ne Cheikh Modou Moussa teg na la ci poojam yii fab loxoom bu tedd ba teg sa bopp ñaanal la tefli ba muy dem 45 mu bàyyi la ci juróom-benn at kooka leneen lu la may yàlla mayen te wàññi ko da ngaa war a sant. nee na xame bi yàgg na lool. waaw yàgg na tey nee na te ba nu xamee ba léegi. nii nga mel musta soppiku. nii nga mel musta soppiku. ci taalibe rek lañ la xamoon. ci taalibe rek lanu la xam. Sëñ Abdou Lahad mii mu àndal xam na ci dara. Sëñ Abdou Lahad mii mu àndal xam na ci dara. nee na mën na ne bu ñu xamantee moom mi ngi sababoo ci Sëñ Abdou Lahad mii. nee na muy lu yàgg lool du léegi nag. nee na loolu at yu bari la. nee na te dara musta soppiku. ci sa yitte ak sa taalibe. loolu nag sëñ Moustapha nee na loolu la ñuy topp ci yow. nee na yitte gi nga am ak taalibe gi loolu la ñuy topp. bu nu ko gisee ci yow mooy tax rek ñu lay topp. waxtu wu nekk loo yëngu rek bu nu ko yëgee bu nu amee lanu gënal dañu fay teew ànd koog yow. loolu moo waral teewaay yii. nee na danoo xëyoon nag rek nekk ci ay xat-xat am ay gàllankoor ba naga ni waaye nu ko doon ca yoor ba lan fi xëy si noonu rek la demee Mbàkke Balla. nee na mi ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ci ak sa yitte ak sa taalibe ak sa bëgg lu baax. waaw di la ñaanal rek nag sunu borom bàyyi la fi nag ba ca kanam a kanam. nee na nga gunge gone yi ba ca kanam a kanam ba li nga yéene ci ñoom sunu borom defal la ko ci ñoom. ñoom itam li ñu yéene ci yow sunu borom defal leen ko ci baaxuk sëriñ Cheikh Abdou Lahad. baax a baax sang bu tedd bi Cheikh Mahamadou Lamine Bara ibnu sëriñ Mahmoudan ibnu Cheikh Mazamba la Zanba noo ngi koy ziar bu baax a baax mu ñëw fii nag tey ziar si alaaji xaali ci bés bi muy sant sëriñam sëñ Abdou Ndaam Dieng Balla Faali mu mel ni at mu nekk rek sëñ bi ñëw ànd kook moom. wax dëgg yàlla sëñ bi ñoo ngi lay seereel ne léegi la fi sa mbokk mi jógee léegi la yewi ko sëñ Moussa am sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sidi moom sëriñ Amidoun ak kilifa yu bari noo ngi sant rek cant goo xam ne alaaji xaali mi ngi la koy sant di la ko gërëm bu yàggul rek bi nga yëgee ne jógee na ndakaaru ñëw nga fi seeti ko dem nga ba ndakaaru ca vakaam seeti ko loolu mu rëy lool ci moom rëy ci ak njabootam. Modou mii nga xam ne moom la jébbalit mu gis ni nga ko jàppee ak ni nga ko taxawoo mu wax ne sa teewaay ci bis bi rëy na ci moom lool mel na ni kër sëñ Massamba gépp mel na ni kër sëñ Mahmoudan gépp teew nañ ñii teew ñëpp saw ñooñ lañ ndax jànkati xaside yi dama naan bu fekkoon ne am na kenn kun koy cëralee ci kër sëñ Touba sëñ Massamba lay doon bu fekkoon ne am na kenn kuy donn jànkatu xasida sëñ Massamba koy donn te noonu la demee itam ku nangoo ku bañ te yaakaar naa kenn bañul jànkati xasida yëpp alali sëñ Massamba lañ loolu sëñ Touba ko def moo tax ñii toog ñëpp ay jànkati xasida lañ ak ay waxtaankat miin nga leen yaakaar naa ñoom ñëpp ndax ñoom ñëpp at mu nekk ñu ànd ak nun Touba Mbella luy bëgg a ëpp 20 fukki at mu jot ñu ànd kook ñoom noonu lay nuyoole ak ñoom di leen sàkkul ak ñaan itam di sant ci teewaay bii nga teew ànd ak sa njaboot sëriñ Mahmoudan ak sëñ Ahmadou Mbacké di wax ne alaaji xaali sant na ci bu baax a baax kàddu yi da koy barkeeloo rek ngir télévision bi di ko jël ñu mën koo fésal lor rek la li sëñ Moussa Ka naan gaa yu baax yi xamle leen te way leen day waral seeni saxaaba roy leen
budul woon ak ñiy bind ngir yi raaf na budul woon ak ñiy tari xam-xam daay na budul woon ak ñi yeetit gaa yi yandoor mu mel ni bés bi bésu sant la lii mu koy wane itam ci télévision bi du bëgg àdduna du dara dafa bëgg rek ñu roy ni sëñ Moussa am sëñ Abdoulaye waxee léegi rek ak taalibe rek moo ko tax a jóg mu wax ne ba mu xamanteeg alaaji xaali yàgg na mu nekk ca Kolobaan mu ko fa daan fekk waaye booba ak tey nee na Pastef bi mu gisoon ci Baye Xaali ak baax geeg bëgg sëriñ bi ak bëgg lu baax nee na loolu saa su nekk day gën a yokk dara soppikuwul ak mbaax googu rek lay xeeñtu ci moom moo tax lu mu woote mu ànd koog moom noonu nga ko defee itam xeebaloo ko dara xeebaloo njabootam dara kër gi miin nañ sëñ Cheikh Mamadou Lamine bu baax a baax lu fi xew am tudd ak lépp mooy ñëw tudd ko maa ngi fàttaliku sëriñ Saliou Bey tuddam taawam keroog bi ko sëñ bi tudd si fii loolu saa su ne dañ koy wax bisu màggalu Touba la 2015 bisu màggalu Touba sëñ bi génn fekk saal bi fees dell ak nit mu ne leen nekk leen ma ñëw dafa am sama taalib bi may tuddali doom rek diggante bi da koo dox ndax xataay bi aller retour loolu ak yëg la ak fonk la ak cofeel la di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi nee na mi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba mi nu booleeg ci boppam di sant Cheikh Massamba Mbacke mi nu boole ci boppam di sant Serigne Mahmoudan Mbacke mi nu boole ci sëñ Massamba di nuyu Baye Xaali mi bu baax ak njabootu Baye Xaali gi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ay wëllëre lañ te wuyu si ko woote bi nee na mi ngi leen di siyaare ci bis bi di leen ci ndokkeele bu baax itam nee na mi ngi ci bëgg itam bu baax a baax nee na wóor na ma ne kilifaam ga di sëriñ Abdou Dieng Balla Faali bëgg na ci te sëñ Abdou Dieng Balla Faali bu ci bëggee sëriñ Touba Xaadim Rasul bëgg na bu sëriñ Touba Xaadim Rasul bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg na ndax seen mbég rek kay mbégam te yàlla sunu borom dana ci bëgg moom itam kon loolu nee na noo ngi koy rafetlu bu baax di ci sant yàlla bu baax itam di ñaan bis bi alaaji xaali yàgg ko woote lool te daje ceeg ngërëmul kilifa yooyu ndax ñooñu dey ku am seen ngërëm am nga lépp ñoom rek la ñuy sàkku ni ñëpp ñun ñi fi ñëw ñëpp danoo gàddaay si rek fekk si sëriñ Touba fas yéene nag am ngërëmul sëriñ bi sëñ xaali nag booy xool murit saadix yaakaar naa jikko yi ñu koy mandargaale nee na yaakaar na ne jikko yi ñuy mandargaale murit saadix mi ngi ci moom muy taalibe gu mat sëkk muy taalibe gu mat sëkk lislaam ju mat sëkk fonk alquran fonk xasaayid yi fonk taalibe yi fonk sëriñ su baax si yëpp am nit ñu baax ñëpp itam ci jikkoom ju rafet akuk taalibeem looloo ko may lool moom alaaji xaali am na ngërëmul ay kilifaam nee na am na ngërëmul ay kilifaam ay wayjuram ak ay kilifaam sëriñam kon loolu sant yàlla rek a ci war te nun ñii fi nekk ni day loolu dong rek moo ñu tax di sonn am ngërëmul kilifa yi am ngërëmul wayjur yi am ngërëmul dëkkandoo yi ak wëllëre yi loolu rek moo ñu tax di sonn waaye nag lépp boo ko boolee mooy ngërëmul sëñ Touba rek yàlla nañu ko yàlla defal nun ñëpp moom la ñuy sàkku ragal naa ne nag alaaji xaali moom képp koo xam ne kii ànd nga ak moom ci bis bi muy def ngërëm li mu ciy amee da nga ca jot yow sa wàll ba mu doy sëkk ndax Pastef la koy defee te da koy sellal te yàlla rek a tax nag njistal amu ci bëgg àdduna amu ci wane boppam amu ci lépp rek da koo delloo ci sëriñ bi rek waaye nag yàlla nañu ko sëriñ bi téel te nangul la ko te nangul nu nun ñëpp noo ngi ñaan lii sunu borom yàggal la fi lool ba nga yàgg koo woote
ci kanamaat dolli ci liñ ko woote woon dolli ci li nga ko woote woon lépp suñu borom te lépp suñu borom nangu ko ñoo ngi sant ñëpp noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñëpp sëñ xaali moom sëñ xaali moom kenn mënu koo fay kenn mënu koo fay ku jëflanteeg moom ku jëflanteeg moom ku ne dana la gàcceel dana la gàcceel ndax li muy def ndax li muy def yàllaay tax yàlla rek kay tax te dana sell te dana sell te dana la ko yéene te dana la ko yéene